borom ba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu nabi wa Signore ya di borom ba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu nabi wa Sidinore Mujamalo faj aajo moo ci gën a gaaw lu mu wax boromam mu ne waaw day fal di fooli ci lu gaaw ma daa ragal ci xarnu bi waaw Sidinore ni Jamalo ku am sa doom mu ne ci lii bàyyi ko yow mu ne ci lii seytaane bëggul ku ne ci lii yaakaar Bamba ak waa këram waaw Sidinore ni ku am sa doom mu ne ci lii bàyyi ko yow mu ne ci lii seytaane bëggul ku ne ci lii yaakaar Bamba waa këram waa Sidinore ni ku am sa doom mu ne ci lii bàyyi ko yow mu ne ci lii seytaane bëggul ku ne ci lii yaakaar Bamba waa këram waa Sidinore ni yaa di borom ba la ilaha illallah Seydina Mujammalu sa doom mu ne ci lii bàyyi ko yow mu ne ci lii seytaane bëggul ku ne ci lii yaakaar Bamba waa këram waa ne Seydina Mujammalu Usmaan man xaar xatalo wax waay كتاب مولد الزمين أحمدنا رحمتنا حميدنا نعمتنا محمودنا فرحنا والجود مريد يمين
نورني أحمدنا رحمتنا حميدنا نعمتنا محمودنا فرحتنا والجود مريد يمين Faati momi ba mokoni ba bani mu ba Sëriñ bi jox ko martaba wa di nooreni ci daraja yi borom Tuba ak Ibra Faati momi ba mokoni ba bani mu ba Sëriñ bi jox ko martaba mokoni baba ni mu ba Sëriñ bi jox ko martaba kendo nooreni jamalo ci daraja yi borom Tuba ak Ibra Faati moom mi ba mokoni baba ni mu ba Sëriñ bi jox ko martaba mokoni baba ni mu ba Sëriñ bi jox ko martaba wawa sidi noorena yile mayawa ci daraja yi borom Tuba ak Ibra Faati moom mi ba mokoni baba ni mu ba Sëriñ bi jox ko martaba wawa mokoni baba ni mu ba Sëriñ bi jox ko martaba wawa sidi naareni mu jommalo si daraja yi borom Tuba ak Ibra Faati mu ne ba mokoni baba ni mu ba Sëriñ bi jox ko martaba wawa lo nooro mu jamalo ci daraja yi borom Tuba ak Ibra Faati moom mi ba mokoni baba ni mu ba Sëriñ bi jox ko martaba wawa lo nooro mu jamalo ajana ay dëkkuwaayu taaru sidi nooreni yaa di borom ba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu